yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. déglu seen rajo Lat FM 96.0 ak fu ngeen mën a nekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dalee nag jàmm ci seen émission suqali sa gox ngeen koy am talaata bu jot 17h45 jotee jàpp 19h15 17h jot na ba tegal 51 minutes tey ñu ngi war a waxtaanee xorom bi waaye ak suñuy gan ñoom nag ñoo xaw a retard waaye incha allah rabbi danañ ko ànd ak ñoom incha allah danañ ñu dab ci bile jotaay di jaay fa soxna Astou Coulibaly mi nekk ci technique bi. kon ni ñuy njëkk a def rek mooy jox Thierno Amidou mu ne Thierno asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi gërëm auditeurs yi. safoo Lat FM yëpp 96.0. di leen delloo njukkal bu baax a baax ci xaar bi ñu xaar émission suqali sa gox. ñu ngi santaat yàlla bi ñu yàlla mayaatee ñu fekkee. ci beneen émission mooy suqali sa gox ren nag tey nag ñu ngi waxtaanee wàllu xorom bi. nga xam ne benn patrimoine la boo xam ne yàlla indi na ko commune Latmingué mu nekk xiiwal boo xam ne am ñu ci nekk di ci daan seen doole ñii di ci gis seen bopp ñii duñ ci gis seen bopp ñu war koo teg ci table bi waxtaanee ko ba kenn ku ne gis ne fu mu war a jaar su ko defee am njëriñ bi njëriñoo ko njëriñoo commune bi njëriñoo dëkk bi njëriñoo askan wi yëpp moo tax jóg émission bi. incha allah tey honneur bi ni muy demee tey nan la programme bi tëddee. programme bi dañuy commencé waxtaan bi. togal leen benn reporter boo xam ne benn doomu gox bi. mu ngi yëngu ci wàllu xorom. mu ngi dëkk fale ca Koylal mu ngi tudd société bi mu ngi tudd Sankhare et Frères. nga xam ne ñu ngi yéelu ci wàllu xorom. ñu invité woon fa sous-préfet arrondissement bu Koumbal. mooy Djidiack Kital. mu ñëwoon seet si leen. reportage boobu la ñuy njëkkee déglu ko. ñaax bi mu def jëmale ko ci askan wi ba pare suñ paree nag ñu doog ci jokkoo. ak suñu mbokk Sitor Diouf borom dëkk Nawdru en attendant suñu gan yi ku ci mel ni Cheikh Diouf. ak Aline Diawara yegg si. ñu continuer waxtaan bi. ci beneen kii yi ñu ngi ci mun a jël ci téléphone yi tamit ñu ngi ci jël benn béykat xorom nga xam ne nekk xale nekk référence. mu ngi tudd Pape Lamine Marigo dëkk fële ca Thialane moom it dinañ ko jël ci téléphone bi mu indi ci xalaatam ku ci mel ni Papa Sankhare moom ci boppam dinañ ko jot téléphone moom it mu indi ci xalaatam lépp nag soo gisee ñu teg ko ci penc bi pour lépp yemb ñu mun a waxtaanoo xam yoon yu baax yi ak yu bon yi ak yoo xamante ne day yàq ñu moytu ko pour géej gi mun ñu amal njeexital. macha allah
buñ paree itam auditeurs yi déglu ñoom ñu jox leen kàddu bi ci 33 910. 15 80. 33 910. 15 80. macha allah. noonu am na solo incha allah. alhamdulilah. kon xam naa soxna Asou moom la ñuy jox élément bi bu ko defee normalement ñu déglu ko xam ne buñ paree rek dañuy dugg ci sujet bi ñu gën cee waxtaan incha allah. man de monsieur le maire bu doon sama sago ñu def fii visite ba pare def assemblée générale képp kuy def xorom ñu dajaleen nga doo toog ci site bi ma ànd ak technicien yi ngeen wax lan ngeen bëgg maire wax leen nan la bëgg a liggéey parce que yaakaar naa comme li ñuy wax ne réeroo amul ñàkk waxtaan rek yéen a bokk bëgg-bëgg maire bu doon sagoom tey kuy yeewoo Latmingué moom la ñu cité en exemple buñ ne ku gën a mën a defar xorom mu ne seexu naa la sama arrondissement sama commune la dëkk loolu tiitaram la ñi fi nekk ndaw ndawaan borom sareet yi ma gis borom jal yi yëpp ñu fexe formaliser leen boo fa amee benn mètre ñu xam ne effectivement benn mètre nga am parce que loolu aussi lu ñu moo tax ma li ma njëkk a laaj tey mooy ñaata superficie ngeen occupé parce que loolu aussi dinañ ko càmbar dinañ ci waxtaan ak waa domaine ñu ñëw fii natt ko parce que bu fekkee da nga nekk ci yëfu jàmbur war nga xam li may occupé nangam bii la li ma waraloo gi yéen nangam la nit ñi aussi beneen communication bi mooy dinañ leen jàppale naam dinañ jàppale wax nga ko léegi problème mu garab yi mu ni dégg na la bu demee léegi dina xalaat ak ay techniciens am yan espèce ñoo fi gën bu dee ren si reboisement bi ñu def fi ak les acteurs là ñu def fi journée de reboisement mu ni na nga xalaat ci loolu ba ñu xam ban journée de ma ànd ak moom ñu ànd ak technicien def fi journée de reboisement autour de l'axe am na gàncax yu fi mën a développer yéen avec seen RSE ngeen jàpp ci am ngeen tracteur di ko roose pendant toute l'année ba même buy benn garab sax ñu ne ah lii de yéen a ko fi rëcc na donc loolu c'est extrêmement important donc loolu incha allah dinañ ci taxaw dinañ leen jàppale accompagnement bi maire aussi am na yéene jàppale leen mais ku leen bëgg a jàppale da ngeen koy jege bu leen ko ñooru bu leen ko ragal maire li muy def yëpp ci yéen lay dikkaat dërëm bu dem ci biir commune bi du dugg ci poche Macoumba dañ ciy tabax école dañ ciy defar yoon dañ ciy nangam ci yéen lay ñëwaat donc bu leen yéem li ngeen di def ci commune parce que day ñëwaat ci yéen xëy na bu leen ne taxes yi bëri na wala cher na comparé à tel loolu aussi du lu mu fixé c'est une loi du pays am na ay fourchettes yu ñu fixé yu ne fàng ci loi yi ku dem ci gëstu di nga xam occupation du domaine public nangam ak nangam la fourchette yi lii la loolu moom c'est pas un secret donc dinañ ci gën a waxtaan te xam naa ne moom ci njabootam ngeen bokk te moom vraiment père de famille bu baax la dina leen jàppale en tout cas Cheikhouna daal li ma gis fii dal na sama xel li ma gis fii rafetlu naa ko investissement yu mag la fi def alal ju bëri la fi def te defu ko lu dul jàppale askanam même buy ñaari nit ma embauché ko fi te dégg naa dayoo ñaata nit ngeen fi embauché par jour bu campagne bi taxawee dëgg-taan te loolu yëpp ci kër yi lay dem en tout cas lii daal visite de proximité la te saa yu ngeen bëggee ñu ñëwaat rek ñu ñëwaat on est à votre disposition lii moo ñu fi indi donc di leen wax ne daal beneen appel bi mooy ngeen fexee di formaliser wu Samba bu fi ñëwee bëgguma mu génnee fi loxo kese parce que bu fi ñëwee rek ndawal buur la donc c'est un agent de recouvrement chargé de la commission de recouvrement bu fi ñëwee lu mu fi laaj nit rek laaju ko pour def ko ci poosam laaju ko fi pour def ko ci poosu maire da ko fee laaj pour def ko ci seen gafa boo xam ne yéen a ko bokk ngeen jàppale ko mu leer naññ bu dee 40 hectares ngeen am ñu ne 40 la taux bi nangam la ngeen multiplier par nangam jox ko bu ci leneen mënee tegu sax dans le cadre de la RSE moom mooy RSE bi ñu wax ngeen def ko ci wax na ko léegi day jëkkati ceeb di ko maye fii donc loolu yëpp ndimbal la boo xamante ne day tax ba nit ñi gën a sawar ci projet yi impact bi muy am dina atténuer impact bi daal donc loolu daal lañ leen di gën a ñaax en tout cas di leen wax ne équipe baa ngi nii technicien yaa ngi nii saa yu ngeen leen sollicité moo xam agriculture élevage service d'hygiène ak ñeneen ñëpp bu ngeen leen koo ci woo rek dina ñëw gunge leen ci li ngeen ko woo donc loolu daal moo doon vraiment monsieur le maire kontaan nañu trop ci accompagnement bi donc lii wane na ne vraiment ci li ngeen di wax ci conseil bi voilà yéen a bokk programme bëggatuñu fi dégg benn ñaxtu mu leer ñaxtu fii ngeen di ñaxtoo ci man ak ci maire ñëw leen autour d'une table lu ñu mën a waxtaanee amul lu ñu mënul waxtaanee amul. bi ma ñëwee bi ma waxee xorom. macha allah jërëjëf kooku mooy monsieur Diack Kital nekk sous-préfet bu arrondissement bu Koumbal kon sëñ Thierno boo déggee monsieur le préfet itam li nga xamante wax na ko itam kon solution aw na yoon am incha allah rabbi. waaw kilifa ak moom wax na kaddu kilifa. te rafetlu nañ waxam bu baax a baax. ndax lii lañ xaaroon ci moom. ndax réeroo amul ñàkk a waxtaan moo am te diggante kuy wut fu muy fanaan ak ku koy wéttali
xam naa ne tëjal bunt bi waru leen mun a boole xam naa ne kàddoom yooyu fa la rek foofu rek la jublu macha allah noonu am na solo ñu ngi jot nañu Sitor Ndour ci téléphone bi kon ni ñuy njëkk def mooy jox ko kàddu Serigne bi Ndour Serigne bi Diouf asalaamaaleykum asalaamaaleykum allo yi sëñ Sitor ñu ngi lay ziar waaw maa ngi leen di fay alhamdulilah yaa ngi en direct ci Lat FM ci seen émission suqali sa gox ñi bàyyi la nga néew ñuy déglu 96.0 waaw mais pardon balaa ñuy jël defe naa da ngeen mën woon maanaam dafa am ñu ngeen invité waaw ñooñu yeggseeguñu moo tax ñu bëgg la dugalaale pour am quelques questions yu ñu la bëgg a laaj non après naa xaar rek ba ñoom ñu ñëw bismillah ba wax seen xalaat ba pare man noonu laa ko bëggee baax na amul benn muskila insha allah kon ñu sant ko gërëm ko mu ngi noonu kon sëñ Thierno bu ñu xoolee préfet wala sous préfet génnee na kàddu yi kilifa waaye génnee na kàddu yi responsable ndax bu fekkee da nga gis dëkk ñu am coow ci xorom si dugg na fii génn fii moom mi nga xamante ni moom moo fi représenté état ñëw toog xool problème bi waxtaan ak ñoom ne leen bu ngeen amatee soxla fu ci nekk nañ ñëw ngi waxtaanee ko kon loolu kon pare na pour liggéey ci dara ci côté boobu ban jàngat nga ciy defagum waaw jàngat bu may rafetlu la mooy coow amul sax ndax nit ñi moom coow amul kenn ku ne dañ la daggal fi nga nekk rek ngay béy di def sa kër xëy na moom kooku dafa ubbi entreprise am def ci ay milliards ñëw présenté ko l'état pour l'état jàppale ko jaaree ko ci loxo sous-préfet orienté ko ci maire te loolu yëpp nag sotti ci ak def ci la ndax commune bi rek moo ciy gagné kon soo gisee ñu tànnoon tey thème bi loolu wàllu boobu sax bokk ci li ñu waroon toog ñu toog Aline Diawara toog Cheikh Diouf toog Sitor ñu woo ko ñu waxtaanee mbiru xorom bi lan moo koy jëmale ci kanam mu bañ a ànd ak benn réero ak benn xaccoo benn xiiroo ak ŋaayoo xëy na ñoom ñu bari am na ngant bu leen dab ba ñu ne dañu am tardement ñu ngi ci yoon bi di ñëw Aline Diawara moom dafa ne dafa am ngant waaye Cheikh Diouf it gis nga léegi-léegi lañ ko woo moom it mu naan nu munti def dinañu def ci émission bi kon loolu lañ jàpp rek la ñu war a waxtaanee la wàllu xorom bi la lu complexe la waaye du tere ñu teg ko ci table bi waxtaanee ko ba mun ñu julal njëriñ waaye dinañ jéem a jot ci téléphone bi mooy Papa Sankhare su nekkee ne yemb nañ moom ñu jël ko dugal ko moom it mu indi ci xalaatam yan tant que sous-préfet yi mu doon doxee foofu yan jeexital la fa am ci wàllu boobu macha allah ni nga ko waxee noonu la demee ba ca bi ñu demee ba ca kanam itam auditeurs yi danañ leen mën a def danañ mën a woote ci 33 910 15 80. Papa Sankhare bu ko defee incha allah ñu jéem a jotante ak Papa Sankhare loolu dina gën a am solo ci waxtaan bi ñu waxit ne émission bii ñi taaj xam naa Papa Sankhare bu dee yaa ngi déglu mu ngi xool sa téléphone émission bii ñu taaj pour solution la ndax boo xoolee ay ndaw ñoo ciy liggéey. ngir lu doxal commune bi waaye ci seen maam ñi koy liggéey ci commune bi pour lu doxal seen i mbir la ci ëpp doole foofu lay demee kon day jaadu ndax boo xoolee sous-préfet kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati na ko ci mooy nee na leen service d'hygiène dina ñëw ndax loo xamante ne bii lu jëm ci biir lay jëm kon day jaadu ñu wër ko bu baax a baax xool ko ci wàllu cet kon njariñ li lañ bëgg a teg fii ci table bi waxtaanee ko ban gis-gis ngeen ci am incha allah moo tax ñu teg ci thème bi kon xam naa sëñ Thierno. waaw loolu rek moo waral loolu xam nga nit moom. lépp lu muy liggéey bëgg na ci cet bëgg na ci am sell bëgg na ci am njeexital. ndax li ñuy wax liggéey yëpp liggéey di perte kenn bëggu ko. waaye nag boo koy liggéey tamit nga teg ko ci yoon. ba nga xamante ne ni sa morom bu yëkkatee kàddu wax yow it nga yëkkati kàddu wax. ndax tegu nga ci yoon. waaye loolu yëpp taxoon ñu dajalew fii. ngir laabee nit ñi biir rek mbéyum xoron lan la am njeexital ci askan wi. loolu moo waraloon émission bi. ba tey ñu ngi déglu auditeurs yi di leen jéem a jot. ci wàllu ñoo xamante ne ni joxoon nañu seen avis. dinañ dugg indi ci seen xalaat. am na koo xam ne fu mu toll nii responsable Pape Marigo nekk ndaw boo xam ne mu ngi dëkk fële ca Calañ. moom la ñuy jéem a jot ndax moom it mu ngi yëngu ci xorom bi lu yàgg-yàgg xam ci lu bari. ko dinañ mën a wax ban njeexintal la am. waaw ak njariñ li nga xamante ne bii bay xorom am na ko. waaw voilà loolu daal moo tax ñu ngi koy jéem a woo. incha allah ñu jéem a xool bu ñu ko jotee moom mu gindi ñu ci yoon bi. incha allah ñu doog a teb débat bi waxtaanee ko auditeurs yi mun ci participer. auditeurs yi mën a ñëw incha allah dugg kon noonu rek lay demee léegi sëñ Thione tam bu ñu xoolee itam
dafa mel ni yu mel noonu itam képp kuy am ci terrain n'existe pas képp koo xamante ni mu ngi am terrain fii di ci bay xorom. kooku am na loo warloo ak mairie bi itam loolu dinañ ci soxla itam xam. ñoom it ban côté lañ ciy tëddee foofu. waaw loolu moom lu am la. ndax nag ci suufu mairie bi lañ koy defi maanaam loo xam ne état moo ko moom. waaw te buñ ne état Latmingué nga dañ naan mairie bi. donte nag ndawal maire soxla woon nañ ko fii waaye daf pour l'instant dafa joxe woon ngantu dafa am ci ay liggéey yu ñu ne. moo tax ñu bëggoon jël responsable ñoo xam ne ñooy liggéey ci kii bi. ñu indi leen fii taaj. ñu won ñu yoon bi en attendant lan la njeexital di am mbéyum xorom lan la njeexital di def ci askan wi. lan lay def ci gàncax bi. ndax ñu bari ci seen bopp ñu ngi wax ne xorom bi léegi fi ñu koy jóor mu ngi avancé di wuy ci tool yi. moo tax léeg-léeg sax njàmbat yu bari mu ngi ciy feeñ. waaye techniciens yu mel ni ñoom suñ fi toogoontee amaana. dinañ laabee wiir askan wi. ba nga xamante ne ni ñun ñëpp dinañ ci mun a jàpp. taxawaay ci mun koo sot. xool solution yu baax yi ñu gën koo màggal. yu baaxul yi ñu jëm koo xool niñ ko waxtaanee ba mu éliminer ko. surtout ci côté bi nga waxee ndax solution yi lañ soxla mais pas téesante loolu moo tax ñu xam ne mbir mi noonu la demee kon nañ ci bàyyi xel xam naa Sonaas su yëkkatil ñu jëngal bi ñu am lu ñu réglé daal di ñëwaat incha allah. bu 17h jotee ba tegal 45 minutes. ana Thierno Hamidou Diop kan la ñuy dalal. ki ñuy dalal mooy. émission Suxali sa Gox ñu am ci gan bu rëy ñu ngi waxtaanee wàllu xorom bi xanaa lan mooy njëriñ ci mbéyum xorom kiñ ci bugg a dalal nag mooy expert bu tudd Aline Diawara ak Cheikh Diouf kiñ ciy jokkoo ak téléphone bi Sitor Diouf nekk borom dëkk Nawduru. dana leen ubbil ligne bi ngeen def 33 910 15 80 talaata bii lay doon bu ko kenn tardé bu 17h30 bu 17h45 jotee jàpp 19h15. seen émission suqali sa gox talaata bii di yemoo ak fukki fan ak ñett ci weeru mai bu 17h jotee ba tegal 45 minutes ana Thierno Hamidou Diop kan la ñuy dalal. ki ñuy dalal mooy émission Suxali sa Gox ñu am ci gan bu rëy ñu ngi waxtaanee wàllu xorom bi xanaa lan mooy njëriñ ci mbéyum xorom kiñ ci bugg a dalal nag mooy expert bu tudd Aline Diawara ak Cheikh Diouf kiñ ciy jokkoo ak téléphone bi Sitor Diouf nekk borom dëkk Nawduru. dana leen ubbil ligne bi ngeen def 33 910 15 80 talaata bii lay doon bu ko kenn tardé bu 17h30 bu 17h45 jotee jàpp 19h15. seen émission suqali sa gox talaata bii di yemoo ak fukki fan ak ñett ci weeru mai bu 17h jotee ba tegal 45 minutes ana Thierno Hamidou Diop kan la ñuy dalal. ki ñuy dalal mooy émission Suxali sa Gox ñu am ci gan bu rëy ñu ngi waxtaanee wàllu xorom bi xanaa lan mooy njëriñ ci mbéyum xorom kiñ ci bugg a dalal nag mooy expert bu tudd Aline Diawara ak Cheikh Diouf kiñ ciy jokkoo ak téléphone bi Sitor Diouf nekk borom dëkk Nawduru. dana leen ubbil ligne bi ngeen def 33 910 15 80 talaata bii lay doon bu ko kenn tardé bu 17h30 bu 17h45 jotee jàpp 19h15. seen émission suqali sa gox talaata bii di yemoo ak fukki fan ak ñett ci weeru mai bu 17h jotee ba tegal 45 minutes ana Thierno Hamidou Diop kan la ñuy dalal. ki ñuy dalal mooy émission Suxali sa Gox ñu am ci gan bu rëy ñu ngi waxtaanee wàllu xorom bi xanaa lan mooy njëriñ ci mbéyum xorom kiñ ci bugg a dalal nag mooy expert bu tudd Aline Diawara ak Cheikh Diouf kiñ ciy jokkoo ak téléphone bi Sitor Diouf nekk borom dëkk Nawduru. dana leen ubbil ligne bi ngeen def 33 910 15 80 talaata bii lay doon bu ko kenn tardé bu 17h30 bu 17h45 jotee jàpp 19h15. seen émission suqali sa gox
talaata bii di yemoo ak fukki fan ak ñett ci weeru mai bu 17h jotee ba tegal 45 minutes ana Thierno Hamidou Diop kan la ñuy dalal. ki ñuy dalal mooy émission Suxali sa Gox ñu am ci gan bu rëy ñu ngi waxtaanee wàllu xorom bi xanaa lan mooy njëriñ ci mbéyum xorom ki ñu ci bugg a dalal nag mooy expert bu tudd Aline Diawara ak Cheikh Diouf ki ñu ciy jokkoo ak téléphone bi Sitor Diouf nekk borom dëkk Nawduru. dana leen ubbil ligne bi ngeen def 33 910 15 80 talaata bii lay doon bu ko kenn tardé bu 17h30 bu 17h45 jotee jàpp 19h15. seen émission suqali sa gox talaata bii di yemoo ak fukki fan ak ñett ci weeru mai bu 17h jotee ba tegal 45 minutes ana Thierno Hamidou Diop kan la ñuy dalal. ki ñuy dalal mooy émission Suxali sa Gox ñu am ci gan bu rëy ñu ngi waxtaanee wàllu xorom bi xanaa lan mooy njëriñ ci mbéyum xorom ki ñu ci bugg a dalal nag mooy expert bu tudd Aline Diawara ak Cheikh Diouf. jërëjëf mbokk yi déglu seen émission Suxali sa Gox macha allah gis ngeen ko ñu ngi jégalu nekkoon doon coordonné lu jëm ci wàllu plateau bi waaye daa mel suñu invité yëpp jàppandeegul. kon sëñ Thierno ban pexe lañ mën a am ci lu jëm ci bay xorom si ndax boo xoolee xorom si itam moom am nañu ci liggéey di ci daan seen doole kon faw rek ñu xool ci solution. ban gis nga am ci loolu kon xam naa tey auditeurs yi xanaa dañ leen teel a ubbil bunt bi ko xanaa. waaw bu fekkee suñuy gan jàppandiwul waaw. dañu jàppandiwul xëy na soxla yaa bari wala xaru tabaski yi. xam naa loolu moo nekk ci bopp yi. waaye moom lu ma leer ba leer. amoon nañ yéene pour participer ci waxtaan wàllu xorom bi. ñu xool lan mooy solution bi. waaye jaam ak pexem yàlla ak dogalam xëy na nii la ko yàlla buggee. du tere it ñu continuer waxtaan bi wax ci suñu xalaat. li ñu xam ak a néew donte ab bariwuñ ci ay expert. waaye nag dinañ ci jéem a taxaw daal. xool tuuti. luñ ci mën a indil njëriñ askan wi. macha allah noonu am na solo kon gis ngeen ko. waaye kon bu ñu demee ba ci kanam itam du ñàkk sunu gan yi xam naa Sitor Diouf itam bu mënee réagir rek itam ci sunu téléphone ñu jël ko parce que sunuy gan kat wax dëgg yàlla ñoom ñoo ñëwagul ba léegi kon sëñ Thierno ana ban pexe lañ mën a def ba mbir mi gën a ñoŋ nga xam ne askan bi nga xam ne ñoom ñoo am tool yooyu dañ ciy gis seen bopp waaye tamit commune bi dem gis ci seen bopp. waaw loolu moom tegu ci règlement rek. comme suufab yàlla la. jamono day dox. te ñëpp gis nañ ne tey ji mbéyum xorom commune Latmingué desu ci gannaaw. soo xoolee ñëpp ñu ngi ci wutali tool yi. ndax ñu ngi warloo ak borom tool yi ñoo xamante ne commune moom la fi yàlla dénk. ndax ñu ngi dégg ci sous-préfet ci waxam. mu ne recouvrement yi commune bi di def ci poosu commune bi lay dellu. te est-ce que ñiy béy ñëpp ñu ngi warloo ak sart yooyu. ndax bu nekkee ne tamit. ñiy béy xorom suñ demee ba foofu day indi coow. doonatul luy neex li gënoon sax yow mi def tool ci yoon. waroo xaar ba commune di la fayeeku yaa war a dem wutali commune am naa tool. nangam la toll fekk yow commune ñëwoon fa nattal la. ñaata lay fay nga fay. nga dem dakk sa warsak jaay. ndax xorom bi tamit ku wax ne amul dara am na ñoo xam ne ñu ngi naan am na dara. loolu moo tax nag su nekkee ne dafa nekk ci loo xamante ne nii mu ngi ci suufab Latmingué. rajo Latmingué wax ci def ci waxtaan. pour lëkkale ñëpp ñu doon benn kenn ku ne xam li nga war a def. normalement lu waroon nekk la. ñëpp toog fi pencoondoo ko mu doon waxtaan bu rafet bu sell njeexital bi am njëriñ. waaw loolu daal laa ci xalaat. waaye itam boo xoolee itam liggéey bu métti la moom xorom boobu ndax léegoo-léegi mu jokkoo ci ak ñoom maam Biram su ma ci waa ni may déggee seen biru yeeg liggéey bi daa xam ne nekkul liggéey bu ndaw kon bu ñu ubbee thème pour woo ci nit ñi pour ñu ñëw waxtaan bi kon dafay gën a am solo kon ñun liñ ciy wax rek mooy nit bu nekkee ci pénc ñu taxaw pour doxal pénc moomu te yow nga bokk ci pénc moomu dafa jaadu nga réglementé wu ndax bu boobaa dina doon la am solo te la cay rougé di dem ci commune bi ci sa bopp rek lay dellusiwaat kon loolu lu jara bàyyi xel lu seen ci am loolu bu amul woon njëriñ xanaa nit du ci jël man li ma dégg ci discours Abdoulaye Aïdara suñu kilifa googu ñu ngi koy nuyu de passage
moom moo jiite société boobu mooy Sankhare et Frères. investir nañ ci lu toll ci 1 milliard et quelque. ci bërëb boobu. ci bërëb boobu te dara yambagul. soo xoolee li ciy njëriñu. di ci xëy di ci wàcc di daan ay dooleem. doonte lépp mateewul. loolu buñ nee amul njëriñ. dañuy nax suñu bopp. kon li ci ëpp solo mooy nit ñi nañu jàpp ne rajo bi askan wi la fi toogal. toogalu fi keneen lu dul askan wi. jottali kàddu askan wi ñi ko war a jot ñëpp jot ko. ñu ut saafara bi ñu defee ko foofu. su nekkee ne tamit kenn ku ne koo xamante ne yaa ngi ciy njëriñoo. bu ko wax njeexitaan bi lan lay indil. bu boobaa nit ñi dañuy dem ba jàpp ne xorom bi dara nekku fa te xorom bi macha allah am na lu fa nekk. am na lu fa nekk te ñu wax dëgg yàlla. ñu ngi participer ci société Latmingué bu baax a baax. ndax fii ñu bari dañuy xëy. wutali xorom ba foofu la ñuy daanee seen doole di fa am seen tuut. lu ñuy defee seen cin yi kon loolu boo jàppee ne loolu amul njëriñ. ba ñàkkal loolu fayda. ñun duñ ko nangu ñun dañuy xam ne. loolu am na njëriñ. ndax emploi yu bari tey ñu bari nooraanetiwuñu. ñu bari ñi suñ xëyee dañuy dem di gasi. ñii dañuy rabb ñii dañuy buub xorom ñu leen di fay. dañuy ñëw ci plan yi. nga wax ak maam Biram wala nga wax ak tonton Aliou. ñu ne la temps ngay fayeeku ngeen buubal ko mu fay leen. nga dem yóbbu ko jóor ko. dem ba benn moment nga jaay ko mu nekk xaalis bu weex tàll. loolu nag bu nekkee ne nee nañ teg nañ ko ci pencu mi. wax dëgg yàlla waroon nañ mun a toog ñun ñëpp ñu laabante biir. ñu waxtaanee ko. waxtaan bi gën a ñoŋ ndax ñun ci laaj ak tontu rek lañ féetee. li nekk ci tool ya man su ma la waxee xam naa fa dara xaw ma fa. li ma gënoon a am amul rek mooy teg fi ku fa xam dara ku ma tane ci xam-xam. laabee ko biir askan wi. waaye comme loolu nag yàlla dogalagu ko. xëy na lu jiwa joowul joxu fa. duñ yàkkamti rajo bi askan wi la fi nekkal saa yu ñu soxlaa. ubbil nañ leen seen bunt pour ñu noog wax nan lan la mbéyum xorom am njeexital ci nit ki. te du ñàkk dina am koo xamante ne bii xam na njariñ li ak jeexintal bi. moom bu ko defee ba jaaree ci téléphone yi dina gën a am solo pour ñu gën a xam. incha allah en tout cas ñun farewuñ ci fenn li ñu bëgg rek mooy ñiy déglu suñuy auditeur xam li xew. ay xam ci itam solution yoo xamante ne bii moom xorom bi amal nañu ko. kon bu ko defee bu fekkee ubbi nañ bunt yi ne ngeen woote ci numéro yi itam. wala ñu wax ak ay nit ba ñuy déggoo ci kàddu ñoom ñu yombalal ñu invitation yi daal. dafay gën a am solo lool sëñ Thierno Hamidou. waaw loolu dëgg la surtout papa Sankhare mi. nga xam ne moom lañ defi woon reportage ci toolam moo invité woon ay ganam. xëy na moom buñ ko jotoon. dina wax njeexitan ban la ci am ndax solution yi fa préfet joxe. lu rafet rek la. jëmale ko ci wàllu commune bi jëmale ko ci wàllu maire. dem na ba wax ne sax waa Eaux et Forêts dina ñëw jàmbatal leen ay garab yooyu yëpp soo xoolee njeexitalu forêt gi la forêt gi bu amee. dina mun a kar xorom bi. garab yi bu baree dina moon kar xorom yi ba xorom bi du yegg ci tool yi. boo xoolee rendement bu bari am na man fu ma demoon. ci benn genre séminaire la doon. wala waxtaan. waaye dañu ne dem nañ boo retrouvé nañ ne. xorom bi mu ngi yéeg bu baax. ci napp bi. surtout si ñu tool yi xorom bi mu ngi koy jël bu baax moo tax gàncax yoo mun a ji pour mu baax sax problème la. te loolu war na am solution. te yu mel nii rek lañ mun a jaar toog waxtaan ak moom. indi solution yu mun a faj lii. kon ñu ngi ñaaxaat askan wi ñu bàyyi xel. rajo bi askan bi la fi nekkal. macha allah. rajo bi askan bi la fi nekkal kon mun nañu ubbiwaale ligne bi du tee ñi xoolaale suñuy gan. ba xam ban gis-gis lañ mën a ba xam danañ leen mën a jot ci téléphone bi. kon ku ci am xalaat rek ci lu jëm ci wàllu xorom bi. mën na def 33 910 15 80 33 910 15 80 18h jot na ba tegal 17 minutes lu waral ñu ubbi ligne bi nag léegi lenn dong la mooy suñuy invité ñoo accès gul te temps baa ngi dem xam ngeen ne kon ni ñu def rek boo xoolee 17h50 lañ commencé wala 51. yooyu yëpp doon néggandiku waaye sunuy gan moo tax kon képp ku ci am xam-xam ci li ñuy waxtaanee mën nga def 33 910 15 80 33 910 15 80 bu ko defee dana ñu gën a dimbale ci li nga xamante ne bii moom la ñuy waxtaanee waaye rawatina auditeurs yi nga xamante ne bii ñu ngi déglu soxlaa xam nag njariñ li nga xamante ne bii xorom boobu am na ko xaaji Thierno. waaw loolu moom xam naa ne gars yi dañuy nëbbu li ci nekk. xëy na moo tax ñu daw émission bi wala man loolu laa mun a jàppee. te bul fàtte ne am na ñeneen ñu waroon a dalal. waaw am na ñeneen ñu waroon a dalal waaye comme ñoom ñooy kilifa yi te bëgguñ teggi
benn kii te jaaruñ ci ñoom respect boobu rek lañ leen joxoon ak ci relais boobu waaye comme ñoom it dañu seen xam-xam bi xëy na dañ ko nëbb gaa yi buñ gaa yi xam secret xorom bi lan la te jubluwaay bi yëpp mooy njeexitalu béyum xorom lan la indil nit ki ndax gis nañ ñëpp dañ koo dawali song fii koo fi gis ay borom jakarta yoo xam ne dañu bàyyi seen jakarta dem defi ay tool am na lu muy wane am na lu muy wane signification boobu am na lu muy wane ndax ñoom côté mairie taajuñ leen fii pour ñuy teesante ak wàllu mairie ndax mairie moom mooy doxal mission boppam su nekkoon ne mairie lañ ci soxla mairie lañ doon éviter mu naan la ñii kat nanguwuñu fay waaye dañu toogoon rek teg débat bi pour wax dëgg yàlla ñu waxtaanee mbéyum xorom lan la am njeexital ci askan bi ndax ñu bari tey jii fu mu toll nii suñ béyee ba pare am na ñoo xam ne depuis daaw lañ soloon seen tool yi ba tey ñu ngi yokkaan ndox pour xorom bi gën a gonfale ak yeneen koo xamante ne nii tey bu tibbee su ma tibbee mun naa am ay 3 millions laa soxla wala 4 millions am na ñoo xam ne ñii 300 000 am na ñoo xam ne ñii 500 000 kenn ku ne ak tolluwaayam sa tool ak nu mu toll te loolu affaire boobu nag moo taxoon ñu bu noon daabee biir ñi bu koy def wax dëgg yàlla nga bokk ci ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ne kat diw wone woon na fi xam-xam man su ma koy defi ëllëg dinaa moytu lii pour mu yàqal ma waaw noonu la de noonu loolu moo waraloon aspect bi ñu jël waxtaanee wàllu xorom bi yan njeexital la mun a am ci askan bi kon auditeurs yi mën nañu woote ci 33 910 15 80 33 910 15 80 kon sëñ Thierno boo xoolee itam loolu dafay am solo ñu waxtaanee ko ndax maanaam amut luñ mënta waxtaanee mukk pour solution am ci maanaam guerre bi gën a rëy sax ci àdduna ba mu amee waxtaan moo ko réglé te fii yaakaar naa ne problème amu fi sax surtout maa ku dégg monsieur le préfet wala sous-préfet kàddu yi nga xam ne ci yëkkati na ko kon solution am na léegi nag ñun coow amul woon waaye ñi bëgg nit ñi gën a comprendre xorom bi ak ni muy doxee tax ñu ubbi émission bi kon ku ci am xam-xam rek dafay jaadu nga woote ci numéro boobu su ko defee ngeen mën ñu cee leeral waaye leeralaaleel auditeurs yi ndax ñun du nekkul suñu spécialisé waaw kon moo tax ñu ubbi leen ligne bi pour ngeen mën a def 33 daal 910 15 80 incha allah. ñu ngi ciy nuyuwaale ñu bëree bëri di ci nuyuwaale suñu xarit boobu Aïssatou Nouaro dëkk fale sa Sam-Sam ak Marie Faye tamit nekk auditeur mu nekk Séri Issa Diouf ñu ngi koy nuyuwaale de passage di nuyu ñëpp nag di bàyyiloo xel yi tamit Lat FM 96.0 ñu ngi waxtaanee wàllu xorom bi lan la am njeexital ci askan wi mbéyum xorom ndax li muy jur lu baax li moo ëpp lu bon li wala lu bon li moo ëpp lu baax li loolu yëpp ku ci am sa xalaat bu rafet rek mun nga woote ci 33 910 15 80 incha allahu rabbi macha allah mais suñ coon tam bu ñu demee ba toll fii mu mel ni kon occasion bu am bu rëy am na ndax kaay ñu waxtaanee sa métier ak lu koy doxal ak nan lañ koy améliorer loolu dama jàpp ne xéewal la waaye tey yow ban jàngat nga gis ci liggéey boobu nga xam ne ay ndaw ñu ngi ko song di ci daan seen doole. waaw jama jàpp ne tey jii dinaa ci citer ay quelques ñoo xamante ne depuis xamuñ nooraani mooy Pape Lamine Marigo biñ ko xamee ak léegi musuñ koo xam muy nooraani moom su nawetee boo nawet wàcc rek dafay tegwaat ci toolu xorom yi di ci koccal bu nawet jotaat mu kiyaat xëy na njëriñ bi nga fay am bari na fi ñoo xam ne tey jii ay xale yu góor lañ ñu ngi am ay tool demuñu fenn nooraani wuñ defuñ dara ci tool yi la ñuy noor ba lu leen ci yàlla xiiwalal di ci jaaxante nag ak paa yi ak ñoo xamante ne ni dañu aakimoo lu bari te duñ ci mun dara ba pare di daggalaate di jaay yooyu yëpp source ya la yoo xamante ne te ñoom amuñ droit daggal nit ki di jaay ku war a daggalaate mooy kenn mooy foog naa su waree am it mairie lay doon waaye koo xam ne dafa toog ci suuf ba pare béy ci li nga mun ba pare munoo koo jox sa morom mu béy tamit man dama jàpp ne loolu tamit nekkul loo xam ne luy doxal mbir mi la waaye li ci xale yi jublu nag tey boo doon jël tey njëriñ bi lu ëpp 18% ay xale ñoo ci jublu di béy man xam naa ci ay xale yu bare yoo xam ne tey jii dañ doon gaddu seeni saak di nooraani am nañ fi benn palang ba jënd ay machine di béy di récolter di am tuuti léegi nag loolu xëy na suñ ko tegoon fii ci pencum kii nii ci suqali sa gox amaana benn autorité dina ko dégg indi njàppandal ci ñoom
li leen di sonnal mu fexe leen di leen ci jàppale lu leen ci xamante ne bi bëgg-bëgg la ci ñoom waaw te jafe-jafe la am ko yombul yooyu tamit bunt la pour tey soo xoolee fi ñu waxee caawandu fale ci pont ba boo ci kat boy ngel ci pont ba pont Kër Mbukki bi lépp ci moomeelu Latmingué la ñu ngi koy béy ay xorom te ñi koy béy duñu ay jinne duñu ay rab ay nit la comme ñëpp wax dëgg yàlla ñu nekk tamit nit ñu xamante ne ñu kii lañ moo tax mbir mi daal war nañ ci taxawaat xoolaat bu baax ñun ñëpp suñu jëfin ñu xam ne defar rek moo ñu tax a daje fii nii ci rajo bi pour waxtaane wàllu xorom bi macha allah noonu am na solo kon moo tax yéen auditeurs yi mu ngeen def 33 910 15 80 33 910 15 80 xam naa itam Sitor itam buñ ko mënee jëlaat Thierno Hamidou dina am solo parce que moom it lii ñuy wax nii moom am na ci gis-gis waaye itam war nañu cee mën a dimbale incha allah rabbi waaw di leeral foofu rek xëy na ñoom nu ñu jàppee mbir mi émission bi waaw dañu jàpp ne ñëw fii di xuloo wala di waxante lu amul déedéet loolu taxul jóg émission bi borom rajo bi du nangu loolu li ñu fi tax a jógee kay mooy koo xamante ne nii tey man mi Thierno Hamidou musuma béy xorom ñu may ma plan xorom nan lay jaar bu am ci njëriñ loolu rek mooy sama émission waaye bu nekkee ne ñoom niñ ko gisee la te ala kulli xaalin Sitor moom depuis ci njëlbéen waxoon na ne moom bu gaa yi ñëwee dina woote su wootee dina wax xalaatam luy rafetal fii tamit ñu seede ko fi keneen tamit noonu ñëpp dañ jàpp ne rek jubluwaay bi xorom bi nañ ko mun a organiser bi mu am njëriñ boo xam ne njëriñ fi mu toll dina ëpp loolu moo taxoon ñu organiser émission bi wax dëgg yàlla jaar nañ fi ñu war a jaar yëpp waxtaan ci ak ñoom ba kale ko amaana ngant dugg na ci diggante bi loolu moom dañ leen koy jàppal ngantu rek ñu xam ne saa yu ñu soxlaa suñu ubbilee suñuy buntu rek ñun nañ toog fii ñu faram fàccee ko waaye nag mbéyum xorom daal kenn mënatu koo dindi fii ci commune Latmingué ndax njëriñ ba moom njëriñ ba ñëpp xam nañ ne am na njëriñ léegi tool yooyu tey ku fi bëggoon am tool itam moom it noo jàpp noonu nga war a mën a def ba loolu nga mën a am sa toolu bopp waaw am na fi ñoo xam ne dañu yor seen suuf mën nga dem négocier ak ñoom ñu daggal la su nguur jotee nga fay buur li mu fi fayeeku sax daanaka du recouvrement la tudd li nga recouvrement nga xam ne boobu waa état ngay fay directement waaw waa mairie ñoo fay def njore seen état ñoom ñooy état suñ jotee li ñuy jot it ci wersu ci li ma jàpp mooy ci commune bi lañ koy versé waat ndax ku fi xamante ne ni munoo fay koo xamante ne agent boobu mooy Sambaka di dem di leen fekki seen tool yi ñuy fay ku ko mënul fay it foog naa mairie ngay dem ci Samba Ba ndax boo xoolee préfet mu ngi doon sous-préfet mu wax naan bu Sambaka ñëwee di leen laaj bu leen jàpp ne li mu leen di laaj da koy def ci poosam déedéet voilà surtout dafa am fu mu ko yóbbu ko def ko insister pour leeral ne te su ma sañoon su fi ñëwee du fi jógee ak loxoy neen loolu jàngat la léegi nag loolu yëpp lu ko waral bu njëkk daanoo ko woon gis da nga doon ñëw rek samp béy nga jaay nu la neexee kenn du la kii léegi nag loolu dafa am recouvrement boo xamante ne même boo buggee tool sax da ngay yëglu ci commune ba ndax est-ce que ñëpp yëglu nañ ci commune ba ñu ngi def li commune ba laaj loolu mbir la kenn nanguwu ci àddu ndax xëy na moo tax ñëwuñ fii am na ñoo xam ne nee nañ kat lii ak lii yooyu ñi war yore wàllu commune ñoo fi mënoon a toog leeral ko waaye comme ñoom dañ leen proposé woon émission bi ñu ne dafa am ci waxtaan yi ñu nekk dañuy xaar ba ci kanam ñu fekk ñu mun a waxtaan li ñuy waxtaan xëy na tamit écho boobu mun na am moo dal gaa yi ba ñu waroon a ñëw toog fii laabee biir nit ñi lan mooy njëriñu xorom lan mooy njeexitalam ci askan ñoom it dernière minute yi la ñu désisté jàpp ne am nañ ay ngànt te loolu moom wax dëgg yàlla Lat FM def na ci devoir am li ci des auditeur bu ci xam ne am na ci sa wàll nga laabee ñu biir rek mbéyum xorom moom yaatu na kenn ku ne ak noo koy defee am na ñoo xam ne sax duñ béy ñoo ciy ëpp xaalis ndax ñoom ñooy yenu di génnee xorom bi boo ko béyee ba pare yow kese mënoo koo liggéey xerem kenn mënu koo béy lekk ko yow kese foo am na ci jël seen loolu nag moom dafa am dépasse yu bëree bëri yu muy fat ndax fii ay tool ñu ngi fii ñoo xamante ne dañuy rabb ba dugal ndox ba pare jaayee noonu seen tool duñ xaar mu ñor duñ xaar mu ñor léegi nag yow mi ñu jaay yow yaay dem dolli ndox
am na ñoo xam ne su waame bi commencé nii léegi dañ fay bàyyi tool yi foroxal ko bu déwén nga xam ne da ngay teel a ñorle nga teel a jaay daaw nag béy xorom bari na waaye li ñu dégg ci weewu béy te leeruñu ñu bari nee nañ doxul ni mu waroon a doxee daaw ndax xorom bi dafa bari woon te amul woon jarte loolu yëpp mu ngi ci woon loolu yëpp inconvénient la ndax nga investir ci ay millions yaakaar ci ay millions nga ñëw mujjee ay 500,000 yooyu tamit xam nga lor la kon loolu suñ amoon koo xam ne dund na lu mel noonu mu laabee ñu ci biir day gën a neexal émission bi day gën a neexal xelu askan wi loolu daal dana ci am solo kon auditeurs yi mën ngeen woote ci 33 910 15 80 33 910 15 80 man nag jàngat bu ma ci am Thierno Hamidou mooy lu jëm ci xorom boobu maanaam dafay baax ñoom ñu gën a xool parce que nag nit ki lu lay teral lu ne nga ci tedd da nga ko war a fonk ndax kooku dem na mën nañ defaat 33 910 15 80 ndax li ko waral mooy togg yi waaw Pape Thierno waaw ñu ngi lay ziar sànq ba léegi ñu ngi lay woo waaye jotuñ la waaw wallaay dëgg la am sant yàlla bu baax ñu ngi sant yàlla bu baax sëñ Pape ok ñu ngi ziar bu baax a baax ñoo lay ziar Sall bu baax alhamdulilah yaa ngi en direct ci émission Suxali sa Gox waaw ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllu xorom si tey boo ñu doon wax xorom si nan la mel ak njëriñ li nga xamante ne bii am na ko loolu ci mën a leeralal. waaw sant yàlla bu baax maa ngi nuyu ñëpp. di nuyu waa Lat FM. di nuyu personnel bi ci rajo bi yëpp. dalee ci directeur bi ba ci suuf. di nuyu auditeurs yi auditeurs Lat FM yëpp. macha allah. di nuyu Thierno Hamidou moomu toog foofu. mais aussi maa lay ziar bu wér. jërëjëf waaw vraiment ci émission bi am na solo lool. émission Suxali sa Gox loolu vraiment lu am solo la. alhamdulilah. tey thème bi tey ngeen di thème lan la thème wàllu xorom bi. wàllu xorom bi la ñuy waxtaanee waaw. fi ngeen nekk. waaw maanaam su ma déggee question bi nga ne. effet yi xorom bi di def ndax koom-koom bi ndax. waaw ak njariñ leeg jumtukaay beeg ut beeg yooyu nan la mel métti na wala yomb na ak lan mooy problème bi tey nga xam ne tey bu ndimbal doon am bëgg ngeen ku leen ci jàppale. lan mooy doon problème bi waaw xorom bi moom ndimbal bi moom ci soxla vraiment nag. du wax ne amul koom. kenn du wax amul koom am na koom ba dafay la. ndeysaan. parce que lépp lu amul koom moom ci kenn du ci daw. boo gisee ñu béy suñu ittee di ci xëy di gontu. comme ba tax waaye nag yombul tamit. waaw jot yi moom nekkul lu yomb vraiment. parce que bu dee ñun suñu boor bi. ñun suñu boor bi ñun da ngay gas par rapport nag ak boor yi pour ñooñu boo xoolee ñoo ñëw gën a nekk ay gros producteurs. waaw boor boobu daanaka ñoom ñoo gën a ay problème ak parce que moom ñu ay ndaw lañ rek. doo commencé taxali nii waaye ci moom jot yi yombul. waaye nag bu dee côté comme moom vraiment am na njëriñ parce que vraiment dafa yàlla nit ci boo lu wélee daal di sa bopp. loolu am na njëriñ bu baax a baax a baax. macha allah. léegi tey lan mooy problème bi foofu noonu tey bu fekkoon ne am ngeen jafe-jafe foofu noonu lan moo koy problème foofu. problème comme naka ci wàllu. comme xorom bi lu mu leen mën a indil ci tool yi. xorom bi yaa ngi wax ci koom bi waaye itam tey matériels yi ak outil bi pour xorom bi mën a sotti ak temps bi muy laaj ak jafe-jafe yan ngeen di jànkonteel pour ngeen mën a am xorom bi ngeen soxla. waaw xorom bi ñu soxla fii jafe-jafe ji boo xoolee bëri na. parce que instant bi boo xoolee doole la ñuy gase. waaw doole ñu koy liggéeyee. doole. waaw doole te pelle ngay jël di samp suuf di suuli. waaw def ay kamb 10/5 mbaa ay kamb 10/5 yooyu. soo paree nga ubbi sa dugal ndox. suñu boor bi yoruñu machine amuñu ay machine ci daal doole ñu liggéeyee. machine yi dafa cher wala lan mooy problème bi. machine yi maanaam seer na seerul. seer na seerul parce que ñun nag suñu production bi dafa amul doole. waaw bu fekkee yaa ngi laajte Samba bi nga xam ne moo nekk ci wàllu mairie bi di yëngu ci wàllu géej bi. xam na ne zone yi nga xam ne ñooy liggéey xorom. ñun suñu suñu gisee mu ci gën a faible zone yi ci xaw a am doole mooy zone yi nawtul bi jëm ci loolu noonu. waaw parce que ñun fi ay kamb lañ yor fii ñun yoruñu ay tool.
d'accord ah fii ay kàmboo moo fa ëpp. maanaam ñu ngi fi géej amul fekk géej amul tefet ci mun a am téetéer yi mun a kii boog yi mun nga am tool fii moo tax. tey ñu am tool fii ay kàmb la ñu am. tey ban relation ngeen di am ak mairie bi ci wàllu tool yi ba xam ndax da ngeen di fay foofu moom tamit impôt ak tamit ku bëggoon tool foofu noonu nan ngeen def ba loolu mën a sotti dafa am na ngeen di diggalante ak mairie wala déet. waaw mairie bi di sëpp moom leen la rek. wala boo xoolee amul jafe-jafe. parce que daal presque bi lañ sëpp moom. may ngi yow Fata sa Samba Ka mi nga xam ne moom la maire bi délégué bi wër loolu. wax dëgg yàlla mais aussi teguñu benn pressing ci wàllu boobu wax dëgg yàlla. waaw parce que bu ñëwee dinañ waxtaan ak yow laaj li ñu la laaj sa moomeel. wax la aussi pour wàllu fay bi sax boo xoolee daanaka amul benn pressing. ndeysaan. nit ñi daal wax dëgg yàlla yombal nañu liggéey bu baax a baax a baax a baax. macha allah. waaw parce que bu ñu fay boo xoolee sa taw ngeen fayee kenn taxaw la ngeen dina fay par rapport ak dépassé ñu ngi doon doxalee. waaw da nga def tey mu am benn jafe-jafe. macha allah léegi bi ngeen ko fàggoo ba noppi ndax di ngeen am problème mu njarte. waaw njarte bi sax fu mu toll nii loolu instant bi sax ñoom instant bi toll nii. mu ngi ci. parce que géej gi fii boo xoolee li ñu soxla bi dafa bëri lool. parce que xam nga ne ku ne xorom. ku ne poids ne yoon. te comme ni léegi mënuñu am accès ci boori géej gi. alors oto bi ñu taxaw mooy yoon yu mag yi la ñu mën a taxaw. mooy oto yu mag yi camion yi. waaw camion yi li nga mën a jaay heure bii bu tawee doo ko jaayati. parce que bu tawee oto du fa dem. te keroog sax ci sa problème la. ci biir loolu nag defoon nañ benn programme la mel ni ak waa seen suuf. waaw. projet seen suuf. projet seen suuf waaw. loolu diggoon nañ ay piste yoo xam ne dañ koy def. boo demee boobu ñu boo bugal boobu noonu. li ñu defar li aussi ay jaari hangar ci stockage xorom bi. yëpp wax nañ ko ci projet bi foofu. macha allah. waaw li ci topp daal xam naa loolu mu ngi am foofu. am na solo noo gisee woon sous-préfet ñëw gi mu fa ñëwoon ak discours bi mu fa defoon ndax fekk na fa ak ban jàngat nga mën a def ci ay kàddoom. ndax sous-préfet ñëw ñëwoon fan ci géej bi. waaw. non fekkuma fa nag. jotu la fa fekk. jotuma fa fekk. macha allah noonu am na solo xaaral ma jox la sëñ Thierno moom bu amee ay questions incha allah. waaw baax na waaw baax. Alaaji Pape. waaw sëñ Thierno. ñu ngi lay gërëmaat bu baax di la santaat. waaw alhamdulilah. maa ngi laajte tamit fu ngeen di jox jóor xorom bi. waaw est-ce que demul ba indil ay jafe-jafe suuf bi fi yàlla fi ñuy béyee. mu ngi exposé bu baax. mu ngi dem bu baax a baax a baax. mu ngi exposé parce que boo xoolee xorom bi léegi yematul ci géej ba kese. xorom bi yematul géej xorom bi léegi day ñëw ba ci kër yi. li ko andi ci kër yi mooy xorom bi bu ñu ko génnee géej bi 10 mètres. waaw. teg ko fa bu ñu demee ba mois de juin nii. ñu ko indi jël ko foofu ci tefes bi yóbbu ko ci biir xur bi. di ko fa teg. te loolu gis nañu ne mu ngi jox ay effets secondaires ci wàllu suuf bi. parce que bu dee ñëw suñu zone bi léegi boo xoolee ci àll bi léegi garab yi léegi ci bëri ñu commencé am problème. kon nga xam ne bu ñu amoon zone nga xam ne ni zone d'espace la. boo xam ne dañuy doon obligé hangar boobu nga xam ñëpp dañuy émission tom. mooy gën a jàppandi maanaam man ma jóor fii keneen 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 jóor fii. est-ce que loolu def ngeen ci benn jéego boo xam ne surtout au niveau di Thialane pour ngeen dox ci pour loolu mun a am. waaw au niveau di Thialane nag wax dëgg yàlla lu amagul waaye nag xam naa ne. ñu ko xalaat bu baax. waaw ñu ko xalaat bu baax. parce que gis nañ ne. xorom bi maanaam bu ci jógul. dina am dégâts dina am bu ko gisee sax mën na dem ba yàq mbéy mi. yàq mbéy mi surtout. waaw ba yàq mbéy mi. parce que boo xoolee tool yi nga xam ne ñoo séddoo boolu xur bi. liggéey ci boobu. xorom bi bu yàggee dafay dugg si parce que dem naa boori Sinthiou noonu. gis naa ay tool yoo xam ne xorom bi commencé na dégager boobu. te bu commencé wala fii lay jëm si après. waaw na loolu moom il faut ñu jël ci matuwaay. parce que nag boo xoolee ñu ñuy béy xorom aussi. ñu ñuy béy tool tamit. waaw suñu liggéey yëngu ci béy xorom bi ñuy béy xorom aussi noonu ñuy béy nawet. dëgg la. kon nag waruñu nangu aussi xorom bi aussi. dem bëgg ko ba tax mu yàq aussi ñu arrangé. surtout looy ñaax ñoo xamante ne dañuy doog a tàmbali ci mbéyum xorom te amaguñ ci expert. waaw ñun Thierno ñun moom ay promotion ñu agi leen rek boo xoolee ñu ne producteur yu ndaw lañ rek. waaw. naa ngi dégg ci émission ñu ngi tudd ay Cheikh ay ñoom Kitor ñoom Aliou Ndiawara. ñoo ñooy grand producteur yu mag yi. waaw.
xam naa ñooñu bu ñu ñëwoon émission bi dina ala daw mi. waaw dina ala daw me trop. parce que ñun moom ay asim daw lañ ci def rek. xam-xam bi tolagul noonu. waaw. waaye daal dina xam daal ne képp ku ci yëngu ci wàllu xorom. comme njëriñ la. buñ nangu aussi muy lore. muy lore. waaw parce que lor bi man maa ngi seetlu 2012 ba léegi. suñu bi am na jamono fii kër yi loo ci béy. ay naaju ay kanja day normal mais boobu ba léegi nag kanja ak naaju sax boo xoolee dañuy benn xaru. xoolal ma loolu rek. moo xam ne xorom bi ñu égité ci kër bi ànd ci biir kër yi. bokk na ci li def ay dégâts ci suuf si. fu mu toll nii commencé na yegg si. nee nañ ma yéeg nañ bu man am na ku ma wax am na benn expert boo xam ne nee na ma yéeg na bu baax ci benn. mu ngi yéeg man am naa marque boobu man moom. man moom instant bi seet naa loolu bu baax. waaw. fii dama gis fii biir kër yi fii dañoo béy ay naajo muy normal mais léegi naajo léegi boo ko béyee. balaa septembre da ngay gis xob yi changé. waaw waaw wax nga dëgg. te teel a wow. booy nag naajo bi ni mu waroon neex di ko neex ilaa loolu mbaa du jur. waaw kon loolu vraiment war nañ ci bàyyi xel bu baax. alhamdulilah sant yàlla. kon ñu ngi lay gërëm di la sant ci kàddu yu rafet yooyu. di wax ne wax dëgg yàlla mënoon nañ la am ci plateau bi ndax nga expliquer ñu ci lu am njëriñ waaye jaam yoonu du jeexul waxu sa du jeex. xam naa beneen yoon dinañ la teel a aviser rek nga ñëw waxtaane laabee biir askan wi. ndax mbir mi tamit ñëpp ñoo ko bokk. ndax joo gisee ñu teg ko ci table bi pour laabee nit ñi biir ñëpp mun a nekk xam ne géej bi am na njëriñ waaye du mu am njëriñ tamit teg ci norme yoo xam ne dafay méngoog jamono. booloo xamante ne du lore. moo tax ñu jublu ci émission bi suqali sa gox ñu tànnoon tey bés bi waxtaanee wàllu xorom bi. jërëjëf Marigo nuyul ma waa Calan yëpp ak sama série boobu jërëjëf Marigo jërëjëf waaw jërëjëf waaw. macha allah mais sëñ Thierno gis nga nag wax na lu am solo nee na foofu noonu pour ñu bay naajo. wala kànja day am problème. te am na ñoo xamante ni ñoom tamit foofu la ñuy jéem a uutee dara. pour yóbbu ca kër ga. kon bu ñu nee ba xorom si itam di jur boobu la jafe-jafe itam. kon day jaar du ñu war koo xoolaat. xam naa bu ñu amaatoon ci invité yi kenn ci ñu waxante woon. bu ko defee ñoom it dina am lu ñu leeral ci kàddu yi nga xamante ne bii Thierno Marico jeexalee na ko. Pape wax na ko waaw kàddu yu rafet rek lañ ci jéblu woon gis nga ni mu ko leeralee. nee na ñoom ci ay kamb la ñuy béy sax ñoom du ñu ay producteurs yu mag. xëy na tey bu nekkoon ne tonton Aline Diawara ñëwoon na fi. ak Sitor ak kii nii Serigne Moustapha kii Cheikh Diouf. amaana dinañ ñu gën a wax lu mun a leer. loolu yëpp pour nga xam ne mbéyum xorom kenn mënu ko amal expérience. da ngay tàmbale rek. am loo ci dem boo yegg. am loo tële. ba tey ci loolu. la ñuy jéemaat ñu jéem a jot Papa Sankhare ndax def ñu amal solo. tuuti ñu jéem koo jot suñ ko mënee jot moom it mu indil ñu ay kaddu ci su préfet waxee fale. mu gën koo ñaax askan wi ak taxawaay bi. dina doon lu am solo ndax boo xoolee itam mbir mi gis nga bu baax a baax Pa Marico li mu wax maanaam suñu borom def na fa dara. def gi mu fa def dara nag war naa tax ñu xam nan lañ koy téye. waaye tamit li nga xamante ni bii itam moom la ñu war a jël itam war nañ léeg-léeg ñi am ay nit ñoo xam ne dañ koy jëlee fii yóbbu ko feneen. di ko fa jaay mën a doon xaalis boo xamante ni bu ñëwaatee dina gën a am solo. waaye nag loolu xam ne nag liggéey bi ci yëpp boppam. fay doon lu am solo pour ñu bàyyi xel. wala xam naa seen Thierno daal wax dëgg yàlla émission bi am na solo goo xamante bii. suñuy invité yëpp bu ñu ñëwoon doon na gën a leeral lu bare. kon auditeurs yi mën ngeen a woote ci 33 910 15 80 33 910 15 80 du tee ñu ngi jéem a xool sunu gan yi. boo leen jotee itam mën nga xoolaat Sitor ba xam dina ci mën a am ay kàddu yu mu ci yëkkati. incha allah rabbi kon ku ñëw rek ñu jël la ci 33 910 15 80 su ko defee ñu waxtaan ngeen ñëw joxe seen xalaat ci li nga xamante ne moom la ñu andi ma fàttali leen ne yéen a ngi ci seen émission suqali sa gox. Sambandam. bu ko defee ngeen mën a participer dina doon lu am solo incha allah rabbi kon da ngeen di woote foofu su ko defee dana doon lu am njëriñ lii nag ñi dekk pour def ci thème gis nañ ni nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo muy mel ni ñu ngi ci téléphone bi sax ak Samba Ndong mi nga xam ne bii moom tam ku ko xam ko ci lépp luy développé ci dëkk bi moom da ciy am wàll léegi ni ngi def rek may jox ko kàddu Samba Ndong asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. El Hadj Malick. ok ñu ngi ziar bu baax yaa ngi en direct ci Lat FM 96.0. El Hadj Malick.
mu nga waa ci seen émission suqali sa gox tey ñu doon waxtaanee xorom si ñu bëggoon la cee jël rek nga am nañ ñu sa xalaat ci wàllu xorom si ak doxin bi ak njariñ li nga xamante ni am na ko incha allah. moom producteur bu ndaw la. ñu leen di jaajëfal bu baax El Hadj Malick producteur bu ndaw kon da nga ñu ca mën a gën a leeral incha allah. waaw ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. di jaajëfal Thierno. vraiment di rafetluwaat émission bi. jërëjëf. car na thème boobu aussi am na solo parce que thème bu ñuy dund fii la. xëy na man njëriñ bi ma siy wax rek bëri na. xëy na nag am na ay experts yu mag yoo xam ne moom ñoom ñoo xam ne gën a teew. parce que ñoom ñoo nekk initiateurs yi laa koy tuddee wala maanaam ñoom daal bokk nañ ci njëkk a doxal. donc ñoom jàpp naa ne nag ñoo si waroon a ñëw def exposé ñun ñu laaj leen ay laaj. njëriñ bi daal man xam naa ne dèjà moom xorom bi nekk na moyen boo xam ne moyen emploi la. emploi mooy nekk na moyen boo xam ne vraiment nit mën na see am foo xam ne da nga koy xëy am xëy. boo doo dugg si yenn détails yi. macha allah. donc boobu noonu moyen la si que muy góor nag muy jigéen. parce que boo fa demee vraiment da ngay gis ñoo xam ne dañ koy ñëw liggéey ay journalier. am na ñoo xam ne dañuy ñëw liggéey comme ni ko Thierno waxee liggéey yàlla tool bi nga fay leen. donc même bu si borom saret yi sax am na moo xam ne bu camion bi ñëwee borom saret yi ñoom ñoo koy génnee indi ko mu jege. kooku aussi jàpp naa ne donc nekk na moyen boo xam ne daal mooy liggéeyukaay la pour ndaw ak ñëpp. waaye nag xëy na man li ma si constaté rek. mu nekk ne boo fa demee da nga ay espace yoo xam ne. ay espace yu jege la wala ay espace yu baax la pour nit war faa mun a def tool. mais dañ leen naan jiw moo ko moom. te daf cee bëri nag daf cee bëri maanaam tey am na jeunes yoo xam ne wala ay ñoo xam ne pare nañ ñoom pour dem liggéey fa. waaye amatuñu espace biñ koy def. te man foofu aussi mairie danaa leen si xaw a indexé tuuti. parce que li tax ma leen si indexé mooy def la woon nañ nit ñi ay demande nit ñi def ay demande ñoo teg. waaw léegi nag bu fekkee yow nit ki defloo nga ko demande mu def demande ñëw teg yow am na espace yoo xam ne nekk nañ fa. te seeni borom sax boo moytuwul sax régulariser wuñ ko. mais ñoom au final dan lan lañ lay wax wóoral ba nga gis espace boo gisee wóoral ba nga gis espace soo gisee espace. wóoral ba nga gis espace soo gisee espace après nga ñëw won ñu ko ñu dagallo kon ñu ngi xaw a daw seen responsabilité. man foofu noonu aussi gis naa loolu noonu. xëy na nag comme ni ñu koy waxee rek des fois dañu bëgg kenn mer mais nag dama jàpp ne loi moom boo si nekk na nekk loi rek parce que El Hadj Malick tey mënu ma ñëw fee jàpp ay hectare bàyyi ko fa ay ati at liggéeyu ma ko. dëgg la. te li ma warloo man ak mairie defu ma ko. boobu aussi nañ ci lii nii mais bu loolu weesoo tamit en tout cas. mairie nag gën a waxtaanaat ak ñi nga xam ne ñoom ñoo si nekk ba lépp lu mu ko war a def rek. na ci waxtaan ak ñoom parce que lépp lu ñuy def pour yow te waxtaanuñ ci ak yow rek day mel ni loolu baaxul si yow. donc foofu aussi vraiment foofu bëggoon naa cee atu. waaye daal vraiment xorom bi moom loolu centre la ci commune Latmingué. parce que tey boo ko xoolee ci nekk côté su ma juumul fond noiro ba yegg ay cikat boy ngel. benn côté bi ñun commune Latmingué ñun ñoo am sens bi ku boor boobu yëpp ñun ñoo ko moom te boo xoolee ginnaaw géej ay commune ñoo ko xaajoo. maanaam tey mu ngi mel ni yoon rek boor bi ak boor bi ñun dañuy bokk ñun ñoo moom. mais beneen boor bi ay commune yi fa nekk ay Kër Mbuki mu ngi fa ay Kawoon ñu ngi fa ay yeneen communes yoo xam ne ñoom ñoo ko xaajoo kon ñun liñ ci am moo ëpp. donc vraiment daal nekk na loo xam ne nit mën na see jàpp daal vraiment ba sutura daal di nga ko mën a am. man loolu constaté naa ko te vraiment lu baax la daal si ñëpp gënoon a activé wu daal. bu fi ay jaaykat sax dañ koy dem des fois di jaay donc loolu aussi ci développement la. macha allah. waaw loolu daal vraiment kon naa ko développé El Hadj Malick. macha allah noonu la xaaral mu jox la Thierno ak ay questions. waaw. président. waaw Thierno. ñu ngi lay ziar bu baax di la delloo sa wàccuwaay. waaw vraiment ñu ngi rafetlu sa intervention bi tamit. ndax li da doon baax ci ñun lool. ndax li ci nekk ci xorom bi ci njëriñ. de suñ ko war a mun a teg ci taabul waxtaanee ko mu am njeexital ci ñëpp dafa baax. waaye nag li nga wax noonu foofu occupé benn espace fukki nit toog di ko soxla. te kenn mënu ciy jot loolu tamit wax dëgg yàlla duñ ko rafetlu. suñu sañoon fii sànq maa ngi dégg sous-préfet waxam. mu ne Latmingué def ci am sens.
ndax am na ci 24 kilomètres yoo xam ne ci guddaay la diggante Pont Noiro boo nga xamante ne ci kat boy ngel la Latmingué ñëpp buñ xajaloo kenn ku ne di nga ci béy sa waar am ci li nga ciy am wàññi nooraan bi dina wàññi tamit dem ci gaal yi dina wàññi leneen te loolu yëpp nag buñ demee ba teg ko ci rajo bi responsable yoo xamante ne dañ ñun ñoo nattoon ne ñooñu jàpp nañ ne ñoo fa nekk ancien suñ ñëwoon laabeel ñu biir seeni rakk yoo xamante ne dañuy commencé soobu ci mbéyum xorom est-ce que werante dina amati entre mairie ak producteur loolu rek lañ ci jublu woon waaye malheureusement xëy na ñoom comprendre wuñ noonu jàpp nañ ne ñun lu fi mun a nekk leneen loolu ñun duñ ci dox duñ ci wax lu dul loo xamante ne luy doxal commune bi mun ci am njëriñ bu baax ndax gis nañ ne gàncax bi ci boppam xorom bi dem na ba commencé di ko kii fu la neex nga lal sa jàll amul ordre amul toppatoo soo paree jëfandikoo pare nga ci te loolu yëpp dañ ko war a waxtaanee laawante biir ndax jullit tamit wax dëgg yàlla dafa war a tënku ci loo xamante ne boo liggéeyee ba pare béréb bi nga liggéeyee nga defar ko ba mu set bu ëllëgee béréb keneen ku ko soxlaa mun koo jëfandikoo vraiment ñu gis ndaw ñi ñëpp buural si wuuti xorom bi ñu gis ne njëriñ maa ngi ci xëy na njëriñ boobu la ñuy nëbbu gaa yi moo tax ñu bari nangu ñu feeñal li ci xorom bi daal waaw. xëy na yéen moom seen combat mooy continuer leen rek di sensibiliser. jàpp naa ne xëy na après ñoom dina am koo xam ne buñ fa tollee dinañu comprendre dinañu ñëw daal dina yee askan si loolu si phénomène boobu noonu. incha allahu rabbi ndax fu mu toll nii. forom bi moom vraiment ak lu mu baax a baax aussi am na ay inconvénients bu wax nga ko léegi. am na ko waaw am na. ay inconvénients parce que tey li la koy woon rek mooy boo jëlee benn bant wala nga jël benn deng wala benn matériel bu mu munti nekk rek nga dugal ko sax ci bu heure ngoon nga génnee ko. du amati njëriñ day mel ni lu yàqu. waaw sax dégg nga sax peel yi ñuy liggéeyee boo ko fa bàyyee ba ngoon. day mel ni peel bi du amati njëriñ dooleem day wàññeeku. te dégg naa sax moom xorom bi dafa commencé di yéeg. exactement dafa yéeg ba ci commencé dugg ci suñu tool yi. bari na fooy def ko gàncax boo xaree. da ngay dem ba yaakaar gàncax yi mu jox la zéro résultat. am na séminaire bi ma demoon nee nañ lu ci ëpp doole xorom bi moo commencé di yéeg bu am doole. te loolu yëpp dañ ko war a waxtaanee xool nuñ ko mun a ferenee. waaw en tout cas daal lu ñu war a waxtaanee la indi ay experts. vraiment ñu gën a yee gars yi si loolu noonu wax ngeen yi wax daal defandiku bi aussi ni ñu ko war di defee. incha allah rabbi ak boo ciy liggéey aussi yan équipement de protection nga war di yore maanaam say loxo noo ko war a protéger say tànk noo ko war a protéger. yooyu yëpp nag dañ ko yaakaare woon ci expert u Cheikh Diouf bu ñëwee. moom dina ji comme en tant que médecin la. dinañu ci mën a ñaax ci lu bëree bëri waaye nag jaam ak pexeem yàlla ak dogalam. waaw dinañ ñëw incha allah jàpp naa ne daal ñëpp dinañ comprendre ba wuyu si daal. incha allahu rabbi waaw jërëjëf Ndong. donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. macha allah jërëjëf sëñ Samba. émission bi am na solo yow moom sa exposé yaa El Hadj Malick jàpp naa ne exposé bu ngeen defee kenn amatul lu mu ci waxati. ndeysaan jërëjëf macha allah sant yàlla. waaw jërë ngeen jëf ko bari sa bopp. merci waaw. kooku mooy Samba Ndong di président fan club bu rajo Lat FM kon mu ngi noonu gis nga Thierno. te kon bëri nay jàngat. waaye nag rawatina surtout tool yi nga xamante ne bii mu ngi yéeg bay indi yeneen gàllankoor. ci gàncax yi kon loolu it bu fekkoon ne amoon nañu Cheikh Diouf boobu. boo defee moom ba ci waxoon dana ci gën a indi ay leeral kon auditeurs yi mën ngeen def 33 910 15 80 33 910 15 80 ci ngeen di duggee. 33 910 15 80 incha allah kon sëñ Thierno yow kon ban jàngat nga mën a def ci lii nga xam ne ñaari intervenants yi def nañ ko muy Samba. waaw mooy li ma la wax rek njeexital bi yëpp njëriñ la. waaye njëriñ boo xam ne dafa ànd ak lor. soit bu nekkee nit jaay na xorom def ko ci poosam. soo waxee ne day lor moom du ko comprendre. dëgg la waaye nag fu xorom bi jëm ak ñun. après buñ amewuñ doole lu ko kar. ëllëg lan lay jeexital ci ñoo xamante ne béyuñu xorom. te puis ñoom it seen doole néew na ñoom it ci gàncax googu rek la ñuy yaakaar. waaw léegi nag fu mu toll nii béykatu xorom yi ñoo nekk béykatu tool yi. li ci ëpp fii ci commune Latmingué li ñu gis. ñoo xamante ne ni dañuy nawet ci tool yi. noor ci géej gi. ñu ci ëpp doole waxuma ñëpp nag loolu la waaye ñi ci ëpp doole loolu la.
tey boo xoolee reportage bi mënoon nga ko def ci film. soo xooloon su nekkoon gis nga ko ci vidéo. fi sous-préfet demoon visiter ji. ndax ñu ngi ko defal ay gabion yoo xam ne. même fi ñuy teg xorom bi sax ñoom ci seen bopp. ñu ngi koy jàmbat. te kon ñooñu bëgg nañ tegu ci yoon. waaye buñ tegoo ci yoon. dinañ tegu ci yoon ci wàllu gafaka commune bi. te yooyu yëpp tey jii ñoom ñoo waroon a bokk ndey bokk baay ñu toog ñu waxtaanee ko. teg fi loo xamante ne ni képp koo xamante ne dugg nga ci xorom ñu daggal la si ab suuf bu ndaw. di nga am loo warloog mairie bi te bu laaj ñu lay dem di la ko fayeeku ji su waxtu jotee demal nga fay ko. lu ci ëpp doole ku ci mel ni ñoom Sitor. tey mun naa koo seede. duñ ñàkk a fay. 33 ngeen di def 910 15 80 33 910 15 80 yéen a ngi ci seen émission suqali sa gox ñuy waxtaanee nag xorom si ak njariñ li ak njeexintal yi incha allah képp ku ci bëgg a dugg rek mën na jaar ci numéro bi incha allah. Sitor Ndour waaw Sitor Diouf. Sitor Diouf. ñooñu dañuy fay. benn borom dëkk lañ te dañuy ñaax nit ñiy fay. waaye ñëpp est-ce que noonu lañ mel. te loolu yëpp du ñun ñoo ko war a toog fii ñu waxtaanee ko. ñoom ci seen bopp su nekkoon ne toog nañ fi tey mun nañ doyal seen dëj. wax seen métit lan lañ fay jànkonteel ak lan lañ ciy gañe. ku war a béy xorom te xamoo yoon bi nan nga war a jaar. benn dafa laaj patient mun nga béy noor bi yëpp doo am dara. mun nga béy stocké ko. waame bi ñëw yóbbu ko. te xam nga boobu fere nga ci sa xaalis ba pare. ba yaakaar ne yow su jula ñëwee. da ngay jaay rek dugal sa poos waame bi ñëw ne ko fuuf. loolu yëpp dafay am ay jafe-jafe la. léegi amaana buñ ko tegante woon fii weccoo ko xalaat. dinañ am solution yoo xam ne. ëllëg ak si biir. kooku coupé na mën na defaat 33 910 15 80 33 910 15 80 incha allah bu ko defee rek bu ñëwaatee rek ñu jël ko incha allah. loolu nag dañuy ñaax nit ñi ñëpp. ñu laawante biir ci wàllu mbéyum xorom bi. ndax jafe-jafe mënul ñàkk. ci liggéey yëpp nag moo am jafe-jafe. xorom bi sax man jàpp na ne jafe-jafe am na fa. ndax man wax dëgg yàlla musuma koo yëg. musuma koo tin. am nañ émission daal ñu njortu ne wàllu xorom bi njeexital bi muy dem ci askan bi nga gis soo xëyee suba teel ay saret ñoo lay romb di jublu ci géej ba. nga xam ne ñii di dem bu nekkul woon njëriñ moo tax ñuy dem. duñ fa jublu. kon dafa am njëriñ. kon lu mun a am njëriñ. soo munee ubbi ay bunt. pour njëriñ bi bu na mun a sax. loolu jàpp naa ne dara newu ci. waaye nag jamono. dafa naqadee wax. fu mu toll nii moo tax ñu bari di daw waxukaay yi xëy na loolu la. boo gisee tey sax suñu invité yi. xam naa ne dañu dem ba ci biir rek jàpp ne suñ demee rajo moom soo fa demee rek loo fa wax rek kii la. waaw waaye nag demeewul noonu dañu ñëwoon fii rek pour ñu invité leen. ñu toog fi waxal nit ñi lu leen njëriñ ci wàllu mbéyum xorom. macha allah. aywa woote leen ci 33 910 15 80 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi. man nag sànq yaa ngi gis ki nga xamante ne bii moom mooy Samba Ndong. am na lu mu souligné itam ci côté cadre mairie. nga xam ne da ngay dem demander leen ñu demal wër boo gisee tool nga ñëw ñu daggal la. dem wër gis ñëw wan leen waaye foofu nee na dafa mel ni tamit dañuy dégager seen responsabilité est-ce que loolu tamit jotul ñoom ñi gën a góorgóorlu tamit ci côté boobu. loolu yëpp ñàkk a organisé wu la rek. jàpp naa ne bu nekkoon ne defoon nañ ñoom ñëpp benn buum. am seen lu légal koo xam ne kuy adhéré. fii ngay jaar adhéré foog naa tool du jafe. xam nga léeg-léeg parfois nit ñi nag ñooy indil seen bopp ay jafe-jafe. da ngay gis ne Samba dem na rek. nga ne Samba fi mu dem fa laay dem. am li Samba am. te loolu mënul ne. groupement yi. ñoom ci seen bopp. jàpp naa ne am nañ ay groupement. béykatu xorom yi man jàpp naa ne am nañ ay groupement suñ fi toogoon sax mun nañu leeralal ne ndax ñu ngi am ay association yoo xamante ne ni. ku ci bëgg a adhéré fii ngay jaar ba bokk ci. association béykatu xorom. waaye nag comme tooguñ fi mënuñ leen waxal seen place waaye njortu naa ne am nañ ay groupement waaye groupement yi est-ce que yaatu nañ. est-ce que nekkuñ ne kenn ku ne da nga jël say tool rek. sa yoonu bopp ut ñi la neex rek nga daggal leen ñu cay béy. waaye boo waaye tam ba bés bu problème amee dañ koy wéetoo. waaw loolu moo indi lii nag moo indi lii. parce que dañ naan kon comme moom jéemuñu woon a adhéré wu ci góornam ci benn mbootaay pour nga jàppale leen dafay xaw a jafe ci loo koy teg. waaw léegi nag mooy mairie su la bëggee jàppale ci côté boobu pour mu jàppaleel bi gën a yomb. jàpp naa ne ñi nga xamante ne dañu lekkoo def benn buum
tey mairie bu leen buggee jàppale ci la gën a yomb koo xamante ne dañu tasaaroo. ndax boo waree waxal kenn ngay waxal bu ko defee moom mu wax ak ñëpp. loolu nag bu nekkee ne amul. mairie ñëw taxaw mu ne day indi ndimbal demale ci xorom bi. coow buy bari la rek. léegi ñoom ñëpp nag buñ dajaloo ñu ne nii lañ buggee. amaana maire bii nii ko xamante ne nii dafa laa biir. amaana dina leen gën a wax ne li ngeen wax nii kat comme noonu ngeen ko buggee. defee leer naa leen ko noonu. macha allah waaye nag ñoom ñoo koy sàkku. waaye jàpp naa ne diggante mairie. ak ñiy béy xorom. jàpp naa ne problème am na fa man loolu yëguma ko tinuma ko. waaye lu ma leer ba leer nit koo xamante ne ni yaa ngi liggéey ci béréb moom. da nga war a réglementé wu ba ëllëg lu la fa mun a fekk it fekk yaa ngi toog ci sa dëgg. loolu mooy li may ñaax béykatu xorom ñu nekk ci commune Latmingué. bañ a dégg naa comme li fi xewoon rek. ne damm na. te loolu tamit dañ koy éviter. waaw te mairie tamit. ñu koy ñaax muy jëm ci askan wi di leen expliquer. recouvrement yi. ñu xam ne recouvrement ni du Sambaka lañ koy jox. du Mapaate du Malick Sall. recouvrement bu ñu ci def it. rosi bi ñu lay daggal. boobu dañ koy verser ci mairie bi. su boobaa nag ci ngay mun a dog bu ODB taxawaatee ëllëg nga ne man béykatu xorom kat. sama camion yi may chargé di ko teg ci tali bi. transport bi ma ciy fay xaw na métti. fexeel ngeen wutal ma yoon bu dem ci géej ba su boobaa mairie dina am fu mu teg loxam. xam ne yow kat participer woon nga ci développement bi. moom it mu jéem a participer ci sa soxla. macha allah noonu am na solo mën ngeen woote ci 33 910 15 80 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi waaye itam ci am te bu ñu ñëwee ci solution itam kon da ngay gis ni liggéey bi am na solo waaye am na sooxe. waaw am na sooxe. am na sooxe. sooxe bi mooy lii nii rek tey. parce que soo weesuwul teg émission war ko doxal. war ko doxal nga toog ba dernier moment. ba heure bu jot mënoo gis kenn mënoo gis ñoo xam ne ñoo la joxoon seen kàddu dinañ ñëw. xam nga loolu tamit sooxe la. lu ñuy ragal. man bi ma xam ne kii xamante ne nii maire bi nekk ngaj bi mu ngi fay fi ba ci suñu gannaaw géej gi fii. yaay faatu. boo soxlaa tool foofu pour nga jot ko. di nga def safa ak marwa. da ngay tegu ci yoon ba pare nga ñu doog laa daggal liñ lay daggal. xoolal commune boobu. ni ñu organiser woo ñun suñu commune. amaana yërmande bi Samba Ndong mu ngi koy junj sànq. yërmande bi bari na. trop. ci li ma mun a wax waaye jàpp naa ne ñiy béykat tamit dañu xamul. ndax ku béy 2 fukki at ci tool mosuñ laa wax ne daggal kayit bii moo warloo ak mairie nga xëy rek jékki-jékki gis ñu naan la da nga war a fay day indi. ay kii. waaw tamit boobu it nga war a xam ne fay lu normal la lu jaadu la. waaw waaye ba tey nag am na ñoo xam ne ci seen bopp. jàpp nañ ne fay bi ñàkk fayda la. te pourtant soo fayee. ci ngay gën a am fierté. ci ngay gën a ñeme li ngay def. ci ngay gën a mën a laaj sax sa àq. sa àq ak sa yelleef. moom lañ la war a def léegi nag Latmingué lu tax mu naqadee waxee. tey da ngay wax benn wax rek nit jàppee la ko yow yaa koy xeex. fekke demeewul noonu. tey ji émission bi suñ fi jógee. lu ma leer ba leer suñ paree ci émission bi dina am ñu woote. ñu naan diwkat dafay yàq diggante nangam ak nangam. émission bi kay bu jeexee sax dama nañ ko bàyyi noonu ba beneen jëmmi jamono. waaw waaye su jeexee di nga déggaat retour yooyu. envers nit ñi. ndax jàpp nañ ne seen ligne bi pour ñu woote ci ndax jàpp ñi ñu war a invité ñi invité la ñi ñoo joxe ngànt. ndax jàpp nañ ne mairie am na sañ-sañ bu mu contrôler njabootam. ci bépp fànn nag boo nekk. mairie am na fànn bu mu war a contrôler njaboot ci bépp fànn boo nekk. waaye nag naa liggéey naa am lu warloo ak wàllu yoon. dara doo ko ci def loolu tamit foog naa Sénégal bindoowul noonu. surtout jamono yu ñu nekk nii. benn mètre suuf rek boo ko ci amee boo wanee ne benn mètre suuf bi laa ci am laa ciy liggéey. at ba at di nga am loo ci warloo ak ñoom. waxuma la nag nga am ci ay mètre. te yooyu yëpp nag ñu ngi ñaax askan bi. mairie moo nekk ndeyu askan wi. lépp loo soxla loo xam ne lënt na la. ci wàllu kii ak kii mairie def ñu fi toogal pour yombalal ñu ko. pour leeralal ñu pour faram-fàccee ñu. kenn du dem mairie nga def loo xamante ne defoo li nga warul def mairie toog di la caw. déedéet mairie kay dalay bindal mu naan la fii nga war a jaar fii nga war a jaar fii nga war a jaar ba nga def li nga war a def. waaye nag am na ñoo xam ne tey boo leen waxee mairie rek
premier noon buñ koy jàpp dañ lay jàppee ne yow mi seen noon la te effectivement mairie dafa jóg rek pour équilibrer defar kenn ku ne nga war a nekk ci li nga nekk ki yor wàllu santé nekk ci santéem normal di def lu baax ku nekk ci béyam xoromam di ko béy normal ku nekk ci toolu gerteem it ak toolu salaatam ñooñu ñëpp dañu war a tegu ci règlement boo xam ne ëllëg bu la mairie joxoñee ne nangam rek nga ne ko man kat defoon naa ko loolu moo gën a valable ci ñëpp ñoo xamante ne ni ñu ngi jubal ci bérébu liggéeykaay yi di wut lu ñu am ndax jamono bi moo ni bindoo. macha allah man jàngat bi ma ci def rek mooy jamono bi moo bindoo noonu te bu fekkee yow da ngay toog ne ñun kat lu jógee koo ci ñun pour ñu am accès dem ca fa xorom sa nekk day doon jafe-jafe soxla nañ fa yoon wu mel nii soxla nañ fa yoon wu mel naa loolu dama jàpp ne bala nga koo sañ itam faw nga nangu règlement yi nga xam ne moom lañu teg nga nangu ci adopté wu. te Malick gis nga li ci gën a neex sax mairie dafa bàyyi lu bari mu jàll. gis nga camion yi gaare fii di chargé xorom suñ fi xasee gaare ñuy génnee xorom bi fële ñaata saret ñooy xëy te pourtant bu leen neexoon mairie bu ko neexoon day taxaw foofu juutam saret bu gaaree nga fay nangam. camion yi sax dañoo war a fay. de yooyu sax ñu ngi fay droit de stationnement normalement war nañoo mun a fay waaye saret yoo xamante ne dañuy jëli xorom ba fale su leen neexoon mairie bu neexoon teg fa daggkati juuti saret bu ñëw temps ngay fay te pourtant saret yi am na ñoo xam ne xoolal ci la ñuy daw dépasse moo tax ma naan la njëriñu xorom li mu ëmb kenn mënu koo xam fu mu yem da ngay xëy ab xorom nga xëyee saret wàccee ay 30 000 macha allah wàccee 15 000 ñii wàccee 20 000 ci benn camion bu ngeen chargé chargé boo indi rek am nga ci juróom benn téeméer léegi imaginel koo xam ne yor nga sa fas yor ak sa saret est-ce que loolu chaque jour nga mun a am loolu 6 000 wala 7 000 wala 20 000 soo amee juróomi chargé am 15 000 sax waaw mais yoolu fu mu toll nii est-ce que ku ko am journée 15 000 gars yi nekk ci bureau yi amuñ loolu est-ce que di nga nooraani léegi xorom bi buñ ko organiser bu nga xamante ne ni chaque jour ay camion mun nañ génn borom saret yi gis ci seen bopp jaaykatu rat yi sax suñ buggee jarle ak galaas bi foofu la ñuy njëkkalante kon ku la ne koom-koom amu ci loolu amul koom-koom mu ngi ci léegi nag nañuy def ba koom-koom bi gën a ñoŋal nit ñi gën a dellu ci nit ñi ba ñëpp kenn ku ne Malick Sall tegu ci yoon Aïda Thiam mi nga xamante ne jaaykatu rat yi day yenu galaaseeram dem ba foofu mooy Aïda Gaye Aïda Badou moom it mu tegu ci yoon loolu moo waral ñu teg émission bi waxtaan ci jiital kaddu kilifa yi Djidja Kital yal na yàlla yàggal ko fii ndax bi mu ñëwee fii ba léegi wax dëgg yàlla témoignage yi ñu mun a def ci moom xeebul dara lépp loo xam ne yëg na ko ci wàllu xamante ne ni ci gox bi la dina ci taxawaay bu mucc ayib gis nga kàddoom yooyu moo tax ñu sukkandiku ci émission bi pour def ko waaye tey li mu wax ay doomam ñoo ko seetsi pour mu ñëw dimbale leen ñu gën a tegewoo ci yoon wala du loolu la wax ci reportage bi tey nee na docteur Macoumba Diouf nee na moom moo gën a buggu ndam tey ñu ne kan moo fi dàqale bay xorom ñu ne diw moo ko fi dàqale ci commune am la dëkk kon loolu lu dul kaddu responsable lan la ñëpp buñ sukkandiku woon ci kàddoom rek jaratul ñuy def ay réunion jaratul ñuy def ay tool su heure jotee mairie bi nee na 1000 francs ngay far pal plan demal nga dagg ñaata plan nga am nga dem fay jot sa rosi dootoo ko defati ba déwén waaye nag bu nekkee ne mairie dafay ñëw balaa ngeen di fay mu jiital ay gendarmerie loolu tamit day nekkaal lor waaye boobu waaye mairie sañ na ko ndax lu ñu war a fay la waaw waaye nag suñ am nga nuñ koy jàppee léegi ay gendarmerie la ñu indil te man toog naa sax man boobu sax émission xalaatuma sax dinaa wax ci rajo am ku ma woo ne waxal sa nit ñi nañ bàyyi li ñuy yóbbu géej gendarmerie yi dañuy tiital nit ñi ma ne ko gendarmerie de am naa ne boo tegoo ci yoon moom du la def dara waaye boo teguwul ci yoon moom di nga ragal gendarmerie waaye suñu kaddu gi foo gisee ñuy toog di wax di ñaax pour mu baax rek la pour mu gën a baax ndax mu ngi baaxoon ñu bëggoon mu gën a baax ci kaddu kilifa yooyu ñuy invité woon buñ fi toogoon amaana lii yëpp ñun ko duñ ko développé ñun ci wàllu laaj lañ doon féetoo ñoom ñu développé mais ci noonu am na solo xam naa ni léegi tey ñu jeexal sax waaye da nga wax lu am solo
mooy liggéey bi mu mën a juraat ci biir ndax borom jaaykatu crème bi waaye borom jaaykatu ndékki bi ku ne mën na ci gis sa bopp defar ñam yóbbu jaay mën a ñëwaat jotaat sa xaalis. mais est-ce que mën na ci gis boppam. est-ce que xam nga ne Malick su demoon boo yàlla may la ay 10h 11h nga dem géej ba est-ce que xam nga ne moo gën a xumb dëkk ba. looy wax nii. maa la wax loolu. ok foo mu yóbbu fa ñëpp dañuy xëy daani seen doole. te kuy wàcc. di nga wàccaale ab dara. soo toogoon fii atelier Mbay Jongo fii yàlla na yàlla yàggal fanam mu nekk mag bu baax maa ngi koy ziyaare waale di ziyaare waale waa ñàkk dépasse yëpp soo fa toogoon bu demee ba ay 1h 2h da ngay gis saret yi nu ñuy jógee ci ndox mi ci xorom bi di ñëw masha Allah loolu yëpp te fu ñuy jógee ay dëkk yu sori la ñuy jógee te takk seeni saret jiitlante chaque jour la loolu chaque jour la suñ demee am na lu ñuy chargé ji ñii ñu ngi waxaale ay tool ñii ay jigéen lañ yëpp pour yóbbu ñu jëli toolu diw ñu koy roñali ñu luwee saret yóbbu yooyu yëpp daf ci am te loolu yëpp boo xoolee économique bi muy jural askan wi xorom bu ku wax ne amul njëriñ ñun duñ ko d'accord kon njëriñ bi fan la jëmee ak nit ñi lañ bëggoon jublu ci émission bi yan inconvénient la mun a indil askan wi comme ni ko gars yi waxee ñi dugg ñi wax ne tey jii fi ñuy jóor xorom yi war nañ ko mun a organiser nga xam ne ñëpp dañuy jóorandoo benn place nga xam ne dafay am yoon nga xam ne dootul xorom bi ñu def fa loo xam ne xorom bi dootul mun a yéeg dem ci tool yi ndax gis nañ ne sax ci seen mbéyeef yoo xamante ne yu ëpp doole dafay indil gàllankoor cité na ci ku ci mel ni Pape Marigo cité na ci wàllu naajo man sax tu wàllu naajo lay wax ba ci mboq yi ak dugub yi léeg-léeg da ngay gis mu rafet mu jékki-jékki rek laxe fekke defoon nga sa engrais def sa lépp waaye xorom bi mooy jafe-jafe bi kon war nañ koo teg ci penc mi waxtaanee ko moo sababoon ñu defoon émission bi ñu ngi jéggalu ñëpp di baalu ñëpp ak masha Allah aywa sëñ Thierno bi jeex na waaw di gërëmaat di santaat rek di gërëm tamit suñu invité yi ndax xam naa ne amoon nañ yéene wax dëgg yàlla bi ma jokkoo ak ñoom téléphone biñ may validel wax dëgg yàlla amoon nañ yaakaar bu baax dinañ ko waxtaanee waaye ba ci tey ci bëccëg sax jotoon nañ leen waaye nag loolu la yàlla dogal xëy na lii moo gën sax ci émission bi yàlla nañu yàlla tànnal ñu fekkee beneen talaata nga xam ne dañuy waxtaanee wàllu suqali sa gox mu ngi jëm ci wàllu séddaleem sànke yi incha allah émission bi di ñëw loolu la ñuy jublu kenn ku ne mun ciy gis boppam bu ñëpp lan mee nga suqaliku ci wàllu sànke ñu ànd ci ak docteur Assane Faye incha allah rabbi mu nekk mardi bii di ñëw bu soobee yàlla ak yonent bi incha allah rabbi waaw macha allah képp ko soxla numéro Thierno Hamidou itam bëgg a ñëw ci émission bi mën na def 77 252 75 53 bu ko defee ba ngeen moo woowee rek ma jox leen numéro Thierno Hamidou ngeen waxtaan ñu xool na ban xool sa gox ci yan thème lañ koy yóbbu di jaajëfal soxna Astou Coulibaly mi nekkoon ci technique bi di jaajëfal ñu doon déglu ci biir réew mi ak bitim réew waaye doon jaajëfal itam sunu invité yi jaam ak pexem yàlla ak dogalam ñu jox leen di daje talaata bi di ñëwaat ci seen beneen numéro. si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu
la ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg del si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Lat Mingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw